wala hawla wala quwwata illa billah mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di baal wax ñëpp tey xam naa wax lu gàtt nañ koy tënk rek ci crise des valeurs yi am ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp nga xamante ne ñëpp ñu ngi koy jàmbat ndax foo dem ci mbedd meeg ci kër yeeg ci barabu liggéeykaay yi ñëpp dañ gis ne ay crise des valeurs bëri na ci barab yooyu nga xamante ne tudd nañ ko te yéen bi sallallahu nag laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yéen bi sallallahu dafa nekkoon boo xamante ne référence bi ñëpp bu amee la l'excellent modèle yéen bi sallallahu modèle la modèle bu ñuy suivre la bu ñuy topp ci ay njikko te soo xoolee tey bëri na ci nit ñi dëgg dañuy demee seen xel wala ñu demee seen bëgg-bëgg te bu ñu diina demee bëgg-bëgg wala demee seen xel déedéet nit ki boo nekkee ci diina da ngay xool lu yàlla bëggee ak lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee nga defee noonu waaye loolu rek da ngay jël sa kanam bopp organiser ko ba mu baax nga defalee noonu man ñu ngi xam lu soora faqad ata Allah ku topp ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek topp nga ndigalu yàlla dégg nga kii ko obéir au message certainement à obéir Allah subhanahu wa ta'ala maanaam képp ku topp ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ñu ngi rasoola faqad ata Allah ku topp ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku topp ndigalu ak bëgg-bëgg yonent bi rek topp nga ndigalu yàlla kon ku ko weddi noo def kon weddi nga ndigalu yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala kon tudd yàlla bii waroon wax léegi nga xamante ne alaa bi zikrillah tatma'innul qulub tudd yàlla mooy dalal xel am nga ñoo xam ne dañoo jàpp ne am wërsëg mooy dalal seen xel déedéet yàlla ko loolu yàlla mooy tudd yàlla mooy dalal xel xel doomu aadama lu koy dalal su bëggee am tamkiin dal
na dem tudd yàlla ndax faskuru nii askurukum ku tudd yàlla yàlla tudd la ku tudd yàlla tudd la fii ñu tuddee yàlla ngay tudd fee ci kaw te ñëpp xam nañ ne yàlla bu ñuy tuddee nag moo ko fi nga tuddee kon ku tudd yàlla tudd la moo tax tudd yàlla mooy dalal xel nit ñi ñëpp ñu leen di oo ci loolu tudd yàlla ginnaaw ba tuddee yàlla def seen farata waaye nag nañ dem jaamu yàlla nañ dem liggéey ndax nit dama koy wax chaque jour bu nekkee da ngaa bëgg a tënku rek ci jàkka baax na waaye administration bi mënoo ñëw fekk ni ci jàkka mu dem mu wax leen ñu dem liggéey pour ñu def bi ñëwoon def ci souvent tàkkusaan timis gee fekk ni ci biir jàkk ña ko soog rek dafa julli yow bi saa sam doon wax ne yii lan la ñuy def su ñëwee ñu ne jaamu yàlla dëkkee mu ne ñeneen ñu jox ñuy lekk su ne ñeneen ñu jox ñuy lekk su doy nit mu ne ñoo leen gëm lu tax parce que ñoom ñu ngi jaamu yàlla ñu ngi liggéey su nekkee da ngay jaamu yàlla te liggéeyoo ba liggéey def liggéeyoo kuy jaamu yàlla di liggéey moo gën kuy jaamu yàlla te bay liggéey kon jaamu yàlla baax na lool tamit waaye nañ ci boole tam liggéey critère la loolu nag bokk na ci mooy nit ñi amatuñ sutura maanaam sutura di seen bokk jullit te yéen saa boo wax ne wa man satara musliman satarahu llaahu fi dunya wal aaxira ku sutura seen bokk jullit yàlla dina si ñaaw àdduna ak àllaaxira kon ku bëgg sutura dana sutura sa mbokk jullit mais mu doon nekk ci kaw suuf bëgg yàlla suturaal la te yow doo suturaal sa mbokk jullit bëgg sutura loolu mën na nekk ku bàyyi sutura sa mbokk jullit yàlla dina xaar sutura moo xam nga yëpp ko am nga ñàkk ko yëpp nit daal dafa am loo xamante ne moom la war a bàyyi xel nekk ci yàlla mën ko dimbale mooy relation bu am ak suñu borom dafa ne mu dëgër ku bëgg nag sa diggante relation yàlla sa borom dëgër xam nga lay def mooy di nga jaamu yàlla di nga bàyyi ay deret di nga nekk ci ay ndigal soo ko defee bu yàggee sa diggante sa borom di nga ci gis relation bu dëgër relation bu dëgër dafa am ak suñu borom mooy sa àdduna baax na sa àllaaxira baax na sa diggante sa famille ak say dëkk doon fexe mu dëgër loolu nag xam nañ ne côté am maslaha ak dundu doomu aadama jaar yi di ko wax kenn ku ne na fonkante na baaxante xel surtout nag di joxante ay teraanga di dimbalante loolu di gënal diggante njaboot dina dëgëral diggante famille dina dëgëral diggante ay dëkkandoo waaye tam du ñuy wax maanaam nga nekk sa projet professionnel sa wàllu liggéey relation bu ko kenn yàqal maanaam lii moo lay may dara fonk ko soo xëyee xam ne lii moo lay may dara xëyal nekk ci bu ko caaxaanee nit ñi nag suñ bëggee yàlla ñu doon leen yii dañ ci bàyyi xel seen kàddu il faut que ñu koy soxla ko bàyyi xel wax dafa day wax dañ ko war a bàyyi xel nit ñi dañ ko koy fan wax nit ñi il faut que ñuy bàyyi xel wax ñu ñuy génne si lamb maanaam tey pensé maanaam mu ngay xalaat sa biir biir il faut nga xool bu baax la xalaat ndax pour fàttali yu was wi suuf fi si dóori naas seytaan mu ñëw ba wécc ci sa xalaat boobu nag léegi nag bu nekkee seytaan mu ñëw ba wécc ci sa xalaat boobu loo xalaat su lu baax dina ci rob lu bokk soo góorgóorlu nag ba am ndimbalu si borom seytaane boobu dina la dugal sa xel yoo xamante ne soo ko toppee dalay lor waaye muy def moo tax wépp baax na lool xalaat baax na lool waaye il faut que ñu sóoraale ne seytaane bi nga am na ngir xool ci xalaat yooyu ñu xalaat ñu ci dafay liggéey moom ndax mu liggéey moo yàq rek émotion mooy nit koo xamante ne meram wala kontaanam mooy émotion ci français loolu il faut que ñu di bàyyi xel suñ kontaanee ñu xool lu ñu wax buñ meree ñu xool lu ñu wax lu am solo la soo meree di nga lu mënut si mer si kontaan ba jeexee dinañ laaj ak yaa wala dina du man te day yem bëri na soo meree tam wax du rëy su mer ma wàccee dañ la laaj ak yaa wala lii nga ne est-ce que li maa ko wax kon ñaari il faut que liggéey ci bàyyi xel nit ñi buñ meree nañ xool lu ñu wax buñ kontaanee tamit nañ xool lu ñu wax bu yàlla mayee ko sa tam muy xaalis alal moo xam daraja moo xam lu mu mën a doon xoolal moo koy utiliser si kanam nit ñi mën ngaa am dara mën a jaay nit ñi not leen il faut nga xool ne yàlla rek am doole wala hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim waaye nag yàlla ci loolu moo la dimbale root la doole moom il faut nga xam nga ragal yàlla ci loolu nga xool lan ngay jëfante nit ñi waaye exemple da ngay benn batuta rek wala benn secret benn kanam la ko saagal nga ne ah man de kii mën naa ko doon loolu nag nekkul la loolu la yàlla joxe doole leen bu la yàlla joxe doole dafay xool ne yàlla moo la tànn ci biir nit ñi jox la doole nga bàyyi xel ñu amul doole nga dimbalante ak ñoom kon loolu lu jar a bàyyi xel la kon ñeent yi daal képp ku mu gisatul neex daal dañ ci toog li ñuy wax tes mots tes pensées tes émotions et votre geste
maanaam moo xam richesse xaalis la moo xam richesse daraja la moo xam lu mu mën a doon ñeent yi il faut que nit ñi ci bàyyi xel waaye bu nekkee ne yow yii yëpp yàlla jox na la ba pare nga jël ko di ko sukkandiku pour lor nit ñi war a doon ngeen di xeex li nga xam ne bëgg dina ñëw yow kese ak suñu borom ñu gisaat ci loolu te nag bu kenn fàtt ne mu ànd leen sax li insaani ilaa maa saa nit ñi suñu def leen di yàlla di atte l'homme obtient les fruits de ses pratiques maanaam lu mu def rek si la ko yàlla di fay nit bu nekkee ne da ngaa jël def lu baax yàlla lu baax da lay fay soo defee lu bon tamit yàlla lu bon lay fay su ma jox ma misaala xëy sa du xëy na yàlla ku def lu baax am lu baax ku def lu bon tamit yàlla fay la lu bon kon nit lu muy def rek na ci bàyyi xel suñu bàyyi xel yàgg yu bon yi dana ñëw daal ci moom li nga xamante ne dañoo am jafe-jafe àdduna di am gàllankoor àdduna bëgg yàlla teg leen ba weer bi weeru ñàll bu ñu kenn xet ko kenn ku ne bu ñu wéetee na nga góorgóorlu nga tawasul suñu borom mi nga xam ne mooy faj ay soxla dafa yàlla say soxla soo amee ay problème ak nga tamit ak sa njaboot ak ku moo doon man ngaa jël addis bi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ñu jëlee ko ci abu daaw mu nekk ci numéro 508 mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ne bu am jafe-jafe nay faral di jàng li soo koy jàng yàlla dina la jënd seen jafe-jafe muy hasbi allahu laa ilaaha illaa huwa alayhi tawakkaltu huwa al-'aliyyul 'aziim kenn ku nekk mën na ko wér moo xam guddi moo xam bëccëg lim bi moo xam saala moo xam junne noo am ci ay nit yëpp boo am defal même boo mënee nekk sax di ko jënd ginnaaw boo jullee ba pare nga ne yàlla yow nga xamante ne yaay jënd jafe